الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وما بكم من نعمة فمن الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki xarit yi soppe yi am di jàmm yi ñi ngi leen di nuyu lislaam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di santat yàlla tabaraka wa taala ci dellusi gi ñu dellusi fii di waxtaane wàccaayu koor gi nga xam ni insha allahu ci ay fan yu néew mu daldi agsi koor nag nekk gan goo xam ni fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin gan gu mata teeru gan gu mata teral waaye mu nekk gan goo xam ni bu agsee gan gu mat a teewlu lay doon fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin am na ku ma laaj ñi ma weeru koor màggaay gi ak daraja gi mu am daraja ak teddaangeem nu dayo ba war a tollu ma ni ko weeru koor de am na ay weer yu ko jiitu ci gàttal boo xoolee rajab rekk shaabaan nga ciy daal di teg daal ciy teg weeru koor muy shahru ramadan boo waxee shaabaan wax rajab wax ramadan te weer yooyu yépp tabaarakallahu li ci nekk ci ngëneel ci woor ko ci lenn ci ay bis wala def ci ay nawaafil fa tabaarakallahu loolu moo lay wanni kon weeru koor weer wu am doole la waaye weer la woo xam ni weer wu am solo la ma ni ko ci misaal da ngay xool fa tabaarakallahu suñu njiitu réew yi bu ñuy génn war a dem fenn fa tabaarakallahu da ngay gis ni yoon wi ñu war a jaar yépp dañ koy waajal ñi ngi saytu wàllu yoon wi nga xam ni président fi la war a jaar buñ ca jógee da ngay daal di gis ni dafay am benn escorte boo xam ni moom mooy jiitu xàll yoon wi ba loolu mooy waral fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin yoon yu bari dañ koy daal di téye ngir bëgg président de la république jàll ba nopp bu jàllee ba noppi nag fa tabaarakallahu ñu may nit ñi ñu eggale seeni ay activité ma ni ko gisoo président bu dee génn dina bëri tabaarakallahu ñi bokk ci délégation bi bokk ci délégation président de la république tabaarakallahu
am ay oto yu jiitu am yu topp ci ginnaawam motaar ya nekk ca kanam ma ni ko weeru koor ci misaal màggaayam ak teddaayam ak rëyaayam bari tiyaaba fa tabarakallahu nga xam ni weeru promotion la pour jullit ñi loolu mooy waral ni weer yi seeni teddaange yi seeni am solo seeni nekk njariñ ci jullit ñi loolu mooy tax balaa weer wee ñëw rekk fa tabarakallahu da ngay gis weeru rajab jullit ñi fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina ay jàmbaar lañ ci dinañ ci woor lu ëpp ci bis yi bokk fa tabarakallahu bis yi nga xam ni moo nekk ci weeru rajab te weeru rajab moom mooy préparer weeru koor wu tedd wu sell woowu nga xam ni bu rajab jeexee rekk ramadaan daal di dugg ma ni ko fa tabarakallahu weeru koor màggaayam misaal mi neex naa layal yàlla subhanahu wa taala dafay wax ci alquranul karim baada auzu billahi min alsheytaani irrajim shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda kon loolu rek fa tabarakallahu dafa doy tegtal ci wana ni weeru koor weer wu màgg la ndax yàlla subhanahu wa taala ci fukki fan ya ak juróom-ñaar ci la wàcc alquranul karim kon boo xoolee dañuy wax ni kon anniversaire u alquranul karim ci biiru weeru koor la buñ ca demee nag fa tabarakallahu ba am ca ñaar fukki fan ak benn wala ca bis yu tool ya fa tabarakallahu ñu wax ni am na guddi goo xam ni fa tabarakallahu moom lañuy wax laylatul qadri bu ko defee màggaayu mbir boo ko bëggee natt dangay xool ca mbir ma la ca nekk ci teddaange ak rëyaay fa tabarakallahu ak njariñ ñeel jullit ñi loolu nag fa tabarakallahu moo tax ñu ne ku am gan gu toll ni weeru koor nga fekke woon ko daaw ren nga ñaanaat yàlla subhanahu wa taala mu may la nga fekke ko kon jaadu na fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin ñu tàggatu ci lépp loo xam ni fa tabarakallahu ñu ngi ko doon def benn bu ñëwee ñu def ko fukk ndax tabarakallahu ahsanul xaaliqiina gan goo xam ni day ñëw fekk la fi bu déwénee buy ñëwaat wóoru la ndax dina la fi fekk fa tabarakallahu kon dañuy ñaan yàlla ñu fekke ko ay ati at waaye ku ko fekke rek gaawal profitoo di ci jëf ay jëf yu baax te sell di ci wax ay jëf yu baax te sell dafay jar sax fa tabarakallahu bu sa àlli wa soriwul ci wàllum jàngum alquranul karim fa tabarakallahu nga wut ñoo xam ni comme ku nekk boo amee anniversaire dangay daal di gis ni yow sa bisu juddu moo dellu siwaat nga ni dinaa ko feete woo sa ay mbokk woo sa ay jàmm woo sa ay am di jàmm woo say dëkkaale fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina woo leen ne leen at mi ma judd dafa dellu si kon fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina bu fekkee ni nit ki moo mën a defal loolu boppam
waxu malaak alquraanul karim bi nga xam ni mooy waxu yàlla. bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon nañu wax ni ne képp koo xam ni yaa ngi jàng alquraanul karim ci misaal boo waxee baada auzu billahi min alsheytaani rajim alif laam miim boo xoolee benn baat la waaye dafa am ay xaraf yu ko composé. alif xaraf la, laam xaraf la, miim ga xaraf la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee yaa ngi jàng alquraanul karim boo waxee alif laam miim duñu ko dajale rek wax ni fukki tuyaaba la waaye dañ koy détaché jël alif mu nekk fukki tuyaaba ñu jël laam mu nekk fukki tuyaaba nga am ñaar fukki tuyaaba nga teg ci miim muy ñetteelu xaraf bi nga am fanweeri tuyaaba. kon bu fekkee ni loolu yaa ngi koy am ci lu dul weeru koor fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin bu la yàlla defalee tawfiix ba may la daaw nga wooroon ko ren ñu am rafet njortu ak yaakaar wax ni yàlla subhanahu wa taala dina nu mayaat ñu fekke ko kon loolu bu ñëwee fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina cant rek la war a doon ci jullit ñi. bu ko defee ku nekk am na misaal muñ la mën a misaal ci wàllu wax la tey promotion am na ci wàllu jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ci wàllu woote di nga gis ni nit ñi bu fekkee ni weer wi dina ci am ay fan yoo xam ni dañuy wax ni am na promotion bu am na nangam ak nangam ak nangam ku jënd nangam di nga am nangam ak nangam. loolu bu fekkee ni yow danga ciy daal di profité jéem cee bénéfice wu fa tabarakallahu kon loolu bu nekkee weer woo xam ni ñu ngi koy wax weeru koor nga xam ni fa tabarakallahu ñett rek ñoo ko composé arrahmatu wal maghfiratu wa itqun min an naar. yooyu daal mbokk yi fa tabarakallahu nañ ci bàyyi xel waaye ñu bàyyi xel fa tabarakallahu ahsanu xaaliqiina ci li nga xam ni bu jagul dara du jag te mooy yéene ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. mbokk yi yàlla subhanahu wa taala moo bind doomu aadama moom mi bind doomu aadama nag moom moo gën a xam doomu aadama keneen ku dul moom. bu ko defee koor nekk jaamu yàlla gu rëy gu tedd gu sell waxuma la dara wér-gi-yaram giñ ci am rek fa tabarakallahu ak wér gi loolu rek jaroon na jullit ñi di woor façon bi ko yàlla digle. mbokk yi mbir mu nekk subhanahu wa taala dafay am lum ci jublu. ku nekk xam na ni xiif metti na, ku nekk xam na ni mar metti na. loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala di wax ni as-sawmu lii wa ana ajzi bi. yàlla subhanahu wa taala dafay wax ci xadisul qudsi wax ni
koor sama yëf la maa ko téye ci sama loxo képp koo xam ni fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina woor nga ni ñu ko santaane digle ko te jaarale ko ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wooree ak i saxaabaam bu fay jotee mban ni yàlla subhaanahu wa taala maa koy fayal sama bopp mbokk yi yàlla subhaanahu wa taala moo ñu sant julli yàlla subhaanahu wa taala moo ñu sant joxe azaka yàlla subhaanahu wa taala moo ñu digal ñu dem aji makka yàlla subhaanahu wa taala moo ñu digal ñun jullit ñi wépp biiw rekk bu nu ca kenn jiitu waaye la jëf yooyu yépp yàlla subhaanahu wa taala bu ko jullit bi defee ba pare malaayika yi lay yebal sa wàllu payoor ñoom lañ koy jox mu nekk sag pay waaye bu fekkee weeru koor la nag yàlla nee na man fa ana ajzi bi man loolu duma ci sàkku intermédiaire sama digganteeg jaam yi waaye man ci sama loxo yi teddu yu sell yi laay fayee sama jaam yi mbokk yi loolu lu tax mu demee noonu yàlla subhanahu wa taala lépp loo xam ni mi ngi koy sant jaam bi ngistal mën na ca dugg ndax tey mën nga nekk ci place boo xam ni da nga gis nit ñi di julli nga ni ah man de wax dëgg yàlla waxtu julli yi daanu ma ko woon def ci waxtam waaye comme gis naa mbooloo mi taxawal julli gi rek naa ànd ak ñoom julli bu boobaa loolu day mel ni ngistal nga ko jullit ñi mën nga ànd ak say nawle ñuy génne azaka fekk ni yow fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina musuloo ko boole ci sa wàllu dund nga gis leen ñu génne azaka nga ni man tamit dinaa génne azaka ndax ñii ma nekkal samay ay nawle lañ te bëgguma des ginnaaw bu ko defee fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina ngistal day daal di duggaat ci loolu wa kazalika ku mel ni ci kuy dem aj màkka boole ko woo ko woon ci sa dundu waaye nga gis ni fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina nekk naa ak ay jullit gis naa ñuy dem beytillahi alxaram ah mani tamit duma bëgg a des ginnaaw nga def say fexe ba tabaarakallahu ñi nga xam ni ñooy dem xaj makka dem baytullahi alxaram nga bokku ca kon boo xoolee jëf yépp ngistal mën nga ko ci dugal waaye ba mu des koor nag fa tabaarakallahu bu fekkee ni yaa ngi bàyyi xel mawlaana subhanahu wa taala nga xam ni foo nekk yow kese nga jàppal ni moom mi ngi ci sa wet ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid nga mënoon a dugg ci sa biir néeg naan sa kaasu ndox nga ni ah mawlaana subhanahu wa taala mi ngi may gis fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina nga am sa soxna mu lew la nga mënoon a sàkku wéet ak moom nga ni mawlaana subhanahu wa taala mi ngi may teg bët
fa tabarakallahu loolu xajoowul ak koor moo tax koor yàlla subhanahu wa taala moo koy fayal boppam. bu ko defee njàngat giñ ci amaat ku nekk war nga xam ni yàlla subhanahu wa taala dafa séddale waaye tollalewul. ku ko xool ci sa baaraamu loxo yi rekk nga xam ni yow ci sa loxo bopp la nekk. boo tàllalee sa loxo di nga xam ni baaraam yi tolloowul. noonu nga war a jàppee ni jaam yi Mawlana subhanahu wa taala mi leen bind tollalewul. mbokk yi xool leen xiif ak ni mu mettee, mar ak ni mu mettee. yow yàlla subhanahu wa taala defal la tawfiq may la wér, may la koom-koom, may la ay moyens yoo xam ni fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina. bu amee loo xam ni def ni këtt ci sa kaw nga mën a trouver ay moyens yoo saafara loolu, kon war nga bàyyi xel jaam ñi nga xam ni fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina loolu la yàlla defal. am na ñoo xam ni daf leen koo xañ. mbokk yi yàlla subhanahu wa taala moo bind waaye tollalewul. loolu nag dañu waxoon ni rek fa tabarakallahu kon dañu am gan gu mag gu ñuy séentu ñu koy wax shahru ramadaanul mubaarak. ñu ne pourquoi pas ñu fàttali suñu bopp, fàttali suñu ay mbokk yu jullit, ñu waajal ko te ñaan yàlla subhanahu wa taala bu egsee lépp luñ ci jaamu yàlla nangu ko. di nuyu mbokk yi di leen ziyaara fa tabarakallahu, di nuyu ñi nga xam ni ñoo dëkkee fii ci Diamniadio, waaye di gërëm képp koo xam ni technicien nga te nekk fii ci Lu Xew TV fa tabarakallahu. yàlla may leen kattanal leen suturaal leen aar leen ba lépp loo xam ni fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina bëgg nañ ko ci liggéey bi yàlla defal leen ko. waaye yàlla defal ko seen président bi nga xam ni fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina moo taxawee lii. di nuyu ñépp di leen ziyaara. seen mbokkum taalibi Mouhamadul Habib Sy moo leen doon defal waxtaan jëmale ko ci wàccaayu weeru koor bi, di ñaan yàlla mu egseeg jàmm ñu génn ceeg jàmm. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. in uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi